yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg di jot vidéo yi am solo yi ñuy def ci chaîne bi da ngay abonné activé cloche notification bi soo defee vidéo bu mu dugal YouTube yëgal na dugal vidéo te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko ndax yonent bi nee na ki def lu baax ak ay tegtale ñooy bokk ak fay. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne laaya ji lañu bëgg nga firil ñu ko sëriñ bi mooy fi sunu borom di wax ne awlaa laka fa awlaa thumma awlaa laka fa awlaa ayaxsabu al insaanu an yutraka suda. waaw loolu de li ci boroom xam-xam yi wax ay wax yu wuute la waaye sorewuñ. am na ñuy wax ne awlaa laka tëkku la xuppe la. wax nañu ne ci abu lahab la wàccoon ci abu lahab. awlaa laka dañ ko firee ne xabari mubtada munxasaf la al azaabu awlaa laka ku jàpp ne moo gën a yey wala moo gën a jege yow daal mbugal la moo gën a yey ci yow. jumla bi mooy awlaa lak li ci topp dafa ñëw ngir tawkiit di ko dëgëral. am na nag ñu wax ne awlaa laka mooy mbugal jege na la xaarabaka al azab fahzarhu na ci téere tafsir noonu lañ ko firee mbugal jege na la moytu ko. dañuy wax ne arab daan wax ne awlaa li fulaan suñ ko masaana wax ñaan yàlla la danga koy ñaanal yàlla lu metti aw naqar aw tiis dal suñ masaa wax awlaa li fulaan mooy yàlla na alku wala yàlla na ko musiba dal. ñu ne nag maanaam mooy waliyaka al makruh. am na nag tawkiid gi ñu ko ta'wil ci ne bu njëkk bi mooy awlaa lakal mawtu dee jege na la fa awlaa lakal azab fil qabri thumma awlaa laka ahwaalu yawmil qiyaama fa awlaa laka adaabu naar. xam ne yépp mbugal wala toskare wala metit ñeel na la wala jege na la bi ci jiitu mooy boo faatoo bàmmeel tiitaange bis penc ak ci biir sawar muy ñeent yi rot. am na ci boroom xam-xam yi ñu ko firee noonu kon danañ ko firee toskare ñeel na la am na ñoo xasa awlaa laka bi maanaam waylun laka am ñu ne jege na la mi ngi jóge ci waliyaka al azab mbugal mi ngi ci sawet na nga xam ne yow mbugal soriwu la waaye jublu wax ji tëkku la ak xuppe goo xam ne yonent islaam ci làmm ñoom la jaar wax suñu borooma di wàccoon ci moom di ci tëkku abu lahabin laanatullahi alayhi. ayaxsabu al insaan abu jahlin laa jublu wax sax ma jublu wax abu jahlin la ayaxsabu al insaanu an yutraka sudaa it day wax ne istifham inkaari la ndax nit dafa jàpp ne dañ koy bàyyi rek mu nekk sudaa mooy ku ñu boyal deesu ko digal deesu ko tere amut fuy mujj bu ëllëgee mbiram yépp daal ni mu mel layam bu jeexee jeex ndax nit war naa jàpp loolu mooy jaaduwut yellut rafetut nit di jàpp loolu ndax loolu nekkut kon dama dama na yëg ne kenn boyalu ko kon ñi nga xam ne dañuy jàpp ne ñoo moom seen bopp loolu neex def maa moom sama bopp bu ma kenn wax dara dafa mel ne aaya bi ñooñu lay waxal doomu aadama ji nga xam ne daa jàpp ne fu ko neex dem lu ko neex wax lu ko neex def lu borom bi wax ne ndax nit ki ne dafa jàpp ne dañ koy bàyyi noonu rek mu nekk ku ñu boyal kenn du ko digal dara kenn du ko tere dara amul luñ koy dig fii bu ëllëgee ñu di ko ci at mbir yi demewul noonu kay doomu aadama kenn bàyyiwu ko mu nekk ku ñu boyal dañ ko andi ci àdduna am luñ ko sant bu ko rafetalee bu ëllëgee ñu fay ko ci bu ko ñaawalee bu ëllëgee ñu fay ko ci. jërëjëf sëriñ bi kii tamit nee na man damay laaj laaya ji sunu boroom wax ci alquran ne fii jiidiha xablum min masad mu ne laaya ji lu muy tekk. loolu moo aju woon ci abu lahab ak soxnaam leman wax ne awlaa laka ci abu jahlin fii jiidiha xablum min masad dañuy wax ne damir juñ mi ngi dellu ci wamraatuhu xamalatul xatab soxnas Abu Lahab si nga xam daf daan
lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak boroom këram lu ñaaw lu ne mu di ko def di jël ay taxas di ko tekk yoon wi jaar ngir bëgg mu loru bokk na ci li ko yàlla tëkkoo ne ko bu yomal xiyaamee dafa da amoon caq or bu rafet bu mu daan yor di ko tiitaroo borom bi nag na xam ne bu yomal xiyaamee am na geneen ceen guñ koy ràng xablun min masad ji wuute am na ci maanaa yi ñenn ñi ne xam ne xablun min liif la liif xeetu tàndarma wala ron la woo xam ne dañ ci ràbb dañ ci defar buum yi tal te dëgër nee na gu tal goo xam ne mën du dagg moom la ñuy yeew ci loos yi di ko mbugal am ñu ne mi xablun min xadid la silsila min xadid masad bi di maanaam xadid la am ñu waxit ne garab la goo xam ne amoon na yaman ñu daan ko tudde masad buum dañ ci daan jël ci ay xañtam di ci defar ay buum ak lu mën a xew daal buum gu dëgër gu tar goo xam ne du dagg du ferenciku du rawanciku moom la ñuy yeew ci aw loosam di ko mbugal bu yamal xaame kon takkaay yi mu doon tiitaroo ci àdduna bu yamal xaame yàlla dana ko mbugaleet takkal ko loo xam ne du ko mën a tiitaroo te ay mbugali neen la ñu bari ci boroom xam-xam yi loolu la ñu wax ne am ñu waxit ne almasad mooy maa futi la wa uhkima min ay shay lépp lu ñu defar bu baax bu dee buum ñu raw ko raw bu dëgër ba nga xam ne du lañ ci bëgg danañ ko ci mante du yàqu lu ne rek masad la maanaam yëpp lu nañ ko ci kon daal loosu soxna imratu abi lahab yàlla dana gàll ci aw loosam bu yomal xeamee buum ngoo xam ne ngir mbóol ko la buum nga du dagg te ay métit dong lay ànd ak moom wallahu taala alam. ahsanallahu ilaykum. kii day laaj ne kuy jàng alquran ba àgg ci barab bu ñu digle ku sujjóot bu sujjóotee lan lay wax. waaw sujjóotub alquran niñ ko xamee lu ñu santaane la sunna si yonent bi alayhi salaatu wa salaam la kuy jàng alquran bu dee ci mazhab Malik fukki barab ak benn ci alquran karim borom xam-xam yi am na ciy wax ne li ñuy santaane booy sujjóot boo jullee moom lañ ci santaane subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir li wala subhaana rabbiyal a'la sàbbal yàlla ñaan teewul nag am na ay xadiis yu rot di wax ne ku sujjóot mën ngaa jàng ñaan bi wax ne sajada wajhi lilladi xalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin tekki allahumma aktub li biha indaka ajra wa da' anni biha wizra waj'alha li indaka dhukhra wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika daawud ala nabiyyina wa alayhi salaatu wassalaam kon sàbbal yàlla la ñaan googu it sax na ci sunna ne bëgg nañ ku sujjóotub alxuraan nga jàng kon waaye ñu bàyyi xel ne sujjóot ñaari yëf lañ ci santaane bi si fa xam ma mooy sàbbal yàlla ak ñaan kon xeetu sàbbal wu ne baax na waaye bii moom rot na ci sunna ñaan ko ñu jàng waaye gi ñuy def booy julli farata it wala naafila sañ nga ko cee def ñaan it soxla àdduna ak alaaxira manees na ko ci ñaan. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne da doon nelaw ci bëccëgu weeru koor ba gént far yàlla dogal mën yu génn ci moom. bu yeewoo na dem sangu ji te fóot ay yéreem ba mu laabal ay yéreem waaye kooram dara si ko ci ku nelaw ba gént am lu génn ci moom di waral sangul moo koy war ak fóot ay yéreem yàq tax sobe waaye loolu amut ak jote ak koor gi yàquwut amul lenn lu cee sikk insha allahu taala. jazakumullahu xayran. kii day laaj ne laay ji la bëgg ñu firil ma ko wax ma maana bi lan la. suñu borom day wax ci alquran ne yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. waaw loolu de borom xam-xam yi liñ ci wax mooy xam nga sunu borom moo wax ne alquran ne dinaa feesal sawara la am la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain dina duy sawar ba mu fees ci nit ñi ak jinne loolu suñu borom moo ko wax nee na bis penc ci bànnam dañuy jël nit ak i jinne di sotti sawar naan hal min mazid ñuy sotti mu naan hal min mazid ci yenn riwaayaat yi ba sunu borom jël tànkam teg ca bés ko sawara booloo door a fees mu door a wax nag ne doy na
am ñu wax ne hal min mazidin bi bu sawara feesee la koy wax maanaam istifham la boo xam ne ci jublu ndax buñ ma dollee dara fu ñu koy def waaye li ñu bari lëngal mooy wax ne sàkku ndollal la te loolu rot na ci ay yenn téere tafsir ñu wax ne ab xadis sax la am na ci saxiixayni ne jahannama la tazaalu jahannamu yulqa fiha wa taqul hal min mazid xatta yadaa rabbul izzati fiha qadama am fu waxee ne xatta yadaa rabbul izzati alayha qadama fa yanzawi baaduha ila baad wa taqulu qad nee na bis penc suñ boom danay naq yóbbu sawara ci nit ñi génne yi di jël di sot saa buñ dugalee mbooloo rek sawara ne ana dollil ba sunu borom mooy mujj nee na jël xadamam teg ko ci sawara la ubbi ko woon tëju xanaa day mel ne loolooy tax mi door a fees sax na ci beneen xadis nag ne àjjana moom yàlla day duy nit ñi ñëpp dañuy dugg ba mu fees ba ñëpp ñu war a dugg ñëpp dugg te lu tax mu fees yàlla bindaat yeneen i mbindeef fecc leen bu dee sawara nag moom day sàkku ndolleen ñu di ko dolli ba mu ne doy na fees naa bi kon hal min mazid day dëggal yàlla wax dinaa feesal sawara ci yàlla dana koy yóbbu ay mbindeef sotti muy sàkku ndolleen ba mujj borom bi doylul ko daf lu tax lay ubbi ko woon ci moom tëju mu wax ne doy na léegi fees na kon la yàlla wax ne dinaa feesal sawara wax ju wér li ñaan yàlla sunu boroom yàlla buñ bokk ci ñu sawara feese ci ñoom amin jërëjëf sëriñ bi kii day laaj ne ñaari bayt yi sëriñ Tuubaa wax lu muy tekk alhamdulillahi almujibi zil qadar man xassana fadlan bi laylati alqadar muazziman li sha'niha fi ddahri xatta gadat xayran min alfi shahri. waaw loolu de alhamdulillahi sant yàlla la yàlla mi nga xam ne mooy mujib mooy nangu ñaan ku ñaan nanga ko war a ñaane mu nangu mooy boroom dogal it lépp lu am mooma maa ngi koy sant mu ne moom mi nga xam ne moo nu jagleel ci mbaaxam du suñ ngóora du suñ njàmbar waaye mbaaxam la fadlan minhu taala la moo ñu jagleel guddi gu ñuy tudde laylatul qadr yàlla màggal lool mbirum guddi googu ci jamono jëpp ba guddi gi mujj na gën junniy weer te xam nañu loolu moo sax ci alxuraan laylatul qadri xayru min alfi shahr kon day sant yàlla di bëgg ci xéewal gi yàlla wàcce ci jullit ñi mooy may leen genn guddi goo xam ne boo ko fanaanee jaamu yàlla am nga tuyaabay jaamu yàlla gu ëpp junniy weer moo gën junniy weer la wax moo gën junniy weer nam ko gënee mu kenn xamul mu toll loolu yiw rëy la waxam ne yàlla màggal na ko sëriñ bi wax nag ne maa ngi sant yàlla ci loolu mu borom bi def ci xasida googu la ciy leeral kon am solo laylatul qadr di ci soññee niñ ci war a góorgóorloo waaye di kañ guddi gi ak la ci nekk ci ay ngëneel loolu nag li muy tekk mooy jaam ñi war nañ koo fonk war nañ koo jox yitte war nañ cee góorgóorlu ndax li ci nekk ci aw yiw amul fu mu yem genn guddi goo xam ne wecc na junniy weer te junniy weer dañuy wax ne juróom-ñett fukki at ak ñett ak nangam juróom-ñett fukki at ak ñett ak weer genn guddi goo xam ne wecc na ko wala boog moo ko gën guddi gu mat a fonk la. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy bakkaar yu mag yi. waaw xam nga boroom xam-xam yi dañuy séddale lu sax ñëw la ci alxuraan bakkaar di ko tudde ay kabaayir ak i saxaayir di ko tudde ay kabaayir ak i saxaayir dañuy wax nag ne li ñuy xame bakkaar bu mag mooy bépp bakkaar boo xam ne xadd da caa topp dañ ne ku ko def nañ ko xadd mel ne naanum ñollu lu mel ne ruur ay tooli jàmbur lu mel ne sàcc nga xam ne yooyu xadd ak xas ngañ yàq darub nit nga xam ne xadd da caa waru yi dagg loxo yi caw ay yar yër fat bakkan loolu lépp luñ ko wax rek
min al kabaa'ir wala boog sunu boroom wax ko ba noppi tekkee ne laana allahu man faala kaza lépp loo xam ne baatu rëbb na yàlla rëbb na am na ca kabira la wala mu tekkee ne ku def nangam yàlla mere na wala mu ne ku def nangam sawar lu ko yooyu tënk la yoo xam ne boroom xam-xam yi nee ñu bokk na ci yi ñuy xamee ni lii minal kabaa'ir waaye nag buñ ko doon tudd ci faram-fàcce yu bari la ñëw na ci ay xadis ñu tudd yenn yi ne ay kabaa'ir lañ waaye tënk bi ëpp na lool ashirku billahi moo ci jiitu ashirku billahi moo ci jiitu innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljanna te ko ngoog bi wane ne ku bokkal yàlla sawar aram na ci moom xar faat bakkan ci lu dëgg bu ko def wa jazaa'uhu jahannamu xaalidan fiha wa ghadiba allahu alayhi wa la'ana si ko alxuraan wax ci bakkaar yi ma ngi ne bokk dokk say waajur dagg leen wacc taxaw woo leen féete woo fi nga leen war a féete te man leen fa féete njabar bàyyi julli lànk ba ñuy joxe asaka lekk riba lekk alal jirim ñuy jihaat ci yoon yàlla nga daw ngir bëgg a dund rek yu baree bari la yoo xam ne ku dellu ci téere yi danga ko mën a gis waaye daal tënk boobu mën nañ ko cee sukkandiku mooy lépp loo xam ne xadd da caa war wala ñu toftal ci laana wala ghadabullah wala ñu tudd ci sawara digge ci sawara minal kabaa'ir bàkkaar yooyu nag liy tax ñu jéggal ko nit ki mooy tuub am na yenn bàkkaar nag yu noonu waan yoo xam ne moom dees na ko jéggal nit ki te fekk tuubu mooy yi ngeen dégg ñuy wax naan ku def nangam ghufira lahu lu mel ni man saama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dambi woor weeru koor ngir gëm yàlla ak bëgg tuyaaba ak sàkku tuyaaba ñu jéggal ko bàkkaar mi njëkk yooyu bàkkaar yu ndawee tax ñuy wax mooy in tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum sayyi'atit mooy bàkkaar yu ndaw yi ku moytu yu rëy yi yàlla yu ndaw yi rëcc ñu jéggal la loolu mat naa xam kon bu ñu waxee ne ku def nangam ñu jéggal la nañu xam ne yooya bàkkaar yu ndaw yee tax ñuy wax waaye bàkkaar bu mag moom tuub rek mooy tax ñu jéggal ko borom ak tuub nag bu sellee saabu la boo xam ne tilim bi mënta fóot amul loolu bokk na ci yërmande yàlla ci jaamam lu waay mën a def laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamia fexeel ba tuub bu sell rek te tuub bu dëggoo léeg-léeg sax day weesu jéggal la waaye day ñu soppi yu ñaaw yi nga defoon soppi la koy yiw yubaddilillahu sayyi'atihim hasanat kon loolu lu am solo la waaye bàkkaar bu mag moom tuub mooy tax ñu baal ko nit ki kon lu mat a moytu la te yëpp yu ñu wax ne ca la ñu moytu ko ba baax na bari na ci yoo xam nag mi ngi tasaaroo ci seen biir xeet yi lu mel ne njabar lu mel ne faat bakkan ci ay caaxaan yooyu mat a may bàyyi xel bu ko defee ñu bàyyi xel ne yi nga xam ne moom diggante jaam yi la maanaam bu ñuy wax ku def nangam jéggal ko bàkkaar bi dox diggante jaam bi ak boroomam la waaye bàkkaar yi dox diggante nit ñi moom sunu boroom da cee maanu faaw ki nga tooñ nga baalu ko ba mu baal mbaa nga fay ko ba mu gërëm mbaa bu yow ma nga xamee danga koo fay loolu it lu ma ta moytul. ahsanallahu ilaykum kii day laaj ne koo xam ne dafa bind benn lettre ngir fase soxnaam far yàlla dogal laata lettre bay agsi ci soxna sa góor gi faatu muy laaj ndax fase moomu dana tàbbi ak ndax jigéen ji dana ko tënji wala du ko tënji. waaw bu fekkee ne moom de yi ñuy bind lettre bi dogoon na ci fase ko nga xam ne moom jàpp na ne fase na soxnaam eggug lettre ba ak ñàkk eggam ñooy téere yi fi ñuy waxee naan lettre bi bu ci soxna si jotee sëy ba tas na mooy ku bind lettre te dogoogut ci fase masalan daa bind naa bind lettre bi tegandi ko nii waaye nag lii moom ma ci bind dogoogu ma ci waaye damay xaar daal bu ma defetee nangam wala nangam mu fas ma jox ko jublu ci fase na loolu la ñuy wax ne saa bu yàlla dogalee jigéen ñi dox ba yem ci lettre ba sëy bi tas doonte yow dogu woo woon ci fase amma lettre bi nga xam ne bi nga koy bind dogu nga ci fase ko sëy ba tas na
mu jot ci ak mu ñàkk ci jot kon su faatoo jigéen ja dañ koy xamal la ko ñu xool date bi mu ko wàccee te ñu xam ñu gis ne fase mu jaar yoon la boobaa jigéen ja dootul tenji du doon bu fekkee ne du fasewu ko ci wopp waaye bu fekkee daa wopp def ko nag mën nañoo ragal ne daa bañoon mu doon kon sëy ba tas na waaye dana ko doon waaye sëy bi day tas moom ginnaaw moo ko def te ba mu koy def dogu na ci ñàkk cee jotu jigéen ji du tee sëy bi tas moom nag diggam ak bor loolu diggam ak borom la maa bu ko kenn yëgutoon mu ne ci yàlla it duñ ko àtte ci sariya ndax kenn gisul waaye saa bu feeñee ñu xam ne dogu na ci xëy na foofu lay jafee xam mooy ndax bi mu koy bind kenn fekk na ko koy wane ne kii kat lu mu dogu woon la wala daa bindoon lettre bi ngir loolu ñu wax jàpp ne bu amee lu doxoon diggam ak soxna si mu door ko fase loolu mën naa bañ a leer waaye bu leeree moom ne ba mu koy def dogu woon na ci fase ko sëy ba tas waa soxna si du tënji du doon bu fekkee ne def ko ci wopp bu dee ci wopp nag du tënji waaye dana doon ndax ku nam ma xañ nit ak xam la nga namoon ñu xañ la ko yem dañuy jëflanteeg moom bi naqiidi qasdihi loolu la téere borom téere yi wax ci masala moom. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne ndax jigéen joo xam ne dafa nekk chrétien wala mu nekk juif bu fekkee ne ab julli daf koo denc ndax kon war naa sangu cangaayul janaba wala mu sangu bu fekkee ne am na règle ba set. cangaayul janaba waru ko ndax bu ko defee du baax laab dañ cay sart nga doon ab jullit surutu tahaara surutu sixati tahaara bokk na ci al islam ku nekkul jullit mënoo laab kon jërut muy sangu janaba ndax amul njariñ waaye nag bu setee ci mbërëg mbaa nifaas moom góor gi da ko war a forcer ci mu sangu ngir mu door a mën a jaxasoo moom loolu du laabal jigéen ji waaye day may boroom këram mu mën a jaxasoo moom yasalunaka anil mahidi qul huwa adan fa'tazilu nisa fil mahid ay waxoon wala taqrabuhunna hatta yatahharna fa idha tatahharna mooy bu ñu sangu loolu ji soxna yëpp ci fa idha tatahharna ji ñi doon julit ak ñi nekk ahlu kitab ñoo ci kon nit sëñ te joteeg soxnaam soo xam ne dafa gisoon baax mbaa mu gis meret ba set te sanguwul kon foofu day sangu ngir góor gi waaye sanguwul ngir laab bu dee janaab bi nga xam ne nag jaxasoo moom sartuñ ci mu sangu kon kenn du ko def loolu ndax amul njëriñ kon nit ku takk ku dul ab julit ab ahlu kitab war nga koy forcer mu sangu bu setee ci baax ak ci nifaas waaye jarut nga di ko forcer ci mu sangu janaaba ndax amul njëriñ. kii moom day laaj mu ne laaya ji sunu boroom wax ne ma nansax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw mithliha moom leen laaj lan lay teg lu ci sunu boroom jubloo wax. waaw loolu de am na ci boroom xam-xam tafsir yi ñu wax ne mushrikoon yi ñoo daan wax naan Muhammad daal sallallahu alayhi wa sallam jaaxal nañu moo gaay mi daal bu tayee mu digal leen dara bu ëllëgee mu terewaat leen mu daal day digle ko tere rek bu tayee mu ne lii baax na bu ëllëgee mu génnaat daan ne kon alxuraan ji muy wax daal ay waxi waxum ndax daal sopp gu ci am nañu wax ne ci la sunu borom wàccee aaya boobu boole koog wa idaa baddalnaa aayatan makaana aaya am na nag yeneen i boroom xam-xam yu am ak seetlu yu sew bu wax ne ndax ñan yi dañuy wax ne ci wëlbati xibla gi biñ daan jublu baytul maqdis ba mu yàgg ñu jublu màkk ci yu mel noonu la ko yëhood yoon seetlu bay wax loolu ñoom ñu gis nag ne aaya yiñ boole soree nañ waaye dañ ko delloo ñoom ci ne weddi gi ñu weddi yonent bi ne du yonent ginnaaw ñoom ñoo fi nekkoon yàlla wàcce ci ñoom ak nubuwa yàlla jékki-jékki soppi ko daf ko ci yonent yàlla Muhammad ñu istixraab loolu way seetloo wallahu yaxtassu bi rahmati man yasha ji jiitu xam la ne yooyu yëpp yërmande yàlla ñoom dañuy wax ne siyaq boobu ci la aaya kon ak nubuwa lay wax jóge ci yahudiya wala ci nasraaniya ñi ko yoroon dellu ñëw ci arab yi ci jullit yenn ñi loolu du xarib ndax yàlla sañ na
tëral dara ba mu neex ko mu soppi ko tër leneen maanaam sax mi naa it ñëw nun siha ak yi nga xam ne it ay charia yu jiitu woon la yàlla nam mu nit ñi fàtte ko ba kenn jëfandikatu naati bi xayri minha dañuy indi lu ko gën te mooy lislaam aw misliha wala lu mel ne moom mooy yi nga xam ne lislaam soppiwu ko ci charia yi ko jiitu woon dëggin wu nag day mel ne moo gën a dëppook siyaaxu wax ji wax ne ñi jàpp ne ak yonent daal warut a génn ñam nekkoon nañu xam ne yàlla moom lépp sañ na di tëral lii ba mu neex te mu soppi tëral leneen moo defoon ak nu boobu fële moo ko fa jëlee jox ko fii kon diine yahudiya ak nasaraani yam yoonaloon ba moo ko folli indi diine ju gën jooja atte yi ci newoon am na ci yoo xam ne da ko delloo siwaat kon yu misliha déggin woowu mel na ne moo gën a dëppook seex bi donte nag téere tafsir bari wax jee wax nañ ko ci ne dañoo yahudi ñoo doon wax loolu allahu taala alam jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa bàyyi sujjóotub jàng alxuraan te fekk moo ko tey def na lu ñu sib waaye dara waru ko nag sujjóotub jàng alxuraan sunna la lu ñu sopp la bu fekkee ne nit ki day jàng alxuraan ci masab Malik lay wax te ànd ak wu laab te waxtu wa di waxtu naafila dagan ndax sujjóot boobu xeetu julli la naafila la waxtu wu naafila dagan lañ ko sañ maye nañ nag ginnaaw jullit suba ba muy leer ginnaaw tàkkusaan ba istiraat yiñ mayee ñu def ko moom ci la bokk waaye ku ko defut nag dara warul la donte nag téere yi dañuy wax ne ku doon jàng alxuraan ba agsi ci barabu sujjóot te yow mënoo sujjóot ndax waxtu wi naafila daganu am na ci ñoom ñuy wax ne na nga tëb aaya bi jàng ci sam xel waaye bu ko jàng ci salaat ngir bañ a xëtt ndigal ndax ginnaaw dañ la digaloon ne sujjóotal yàlla te yow mënoo ko faa def am na ñu wax loolu waaye lii firndeel ne ku ko defut it amoo bàkkaar Seydina Omar radiyallahu anhu julli na xutba na ci Madina agsi ci aayatu sajda wàcc sujjóot ba juma ci delsee mu defaat ko ba mu agsee wàccu daal di wéy àggale xutba wax ne lii suñu maanaam suñu neexee def la suñu neexee bàyyi waaye kenn diggal nekkul farata joo xam ne ku ko deful da ngay am bàkkaar waaye daal ku ko man li gën mooy nga di ko def moo tax ci masab bi dañuy wax ne bàyyi ko ci tey te amul benn ngànt moom ku ko def na lu ñu sib waaye nag amul bàkkaar ndax xëttu ndigal loo xam ne dañ caa gàll ab yar. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtteb julli ajjuma joo xam ne imaam bi doon xutba dafa toog. taxaw de daa bokk ci mazhab bi yi ñuy wax ne xilaaf la cay ñëw wa fi wujubi qiyaamihi lahuma wa sunniyatihima tard kama qaala saaxibu muxtasar maanaam dañuy wax ne ndax booy xutba taxaw gi charte la nga xam ne boo ko deful baaxut wala sunna rek la boo ko deful def nga lu ñaaw waaye dana wér wuute am na ci waaye li gën a lëng nag mooy waajib la ndax liñ xam ci sharia mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësta julli xutba te defut taxawut xutba te it liñ santaane xutba day mel ne taxaw mënu ca nekk ndax dañ lay wax ne la boo dikkee na nga toog ci njëlbeen gi jóg xutba bu njëkk bi jeexee nga toogaat jógaat bu fekkee yow lépp da nga koo toog day mel ne kon diggante yooyu ñuy xajale amu ci te sallu kama ra'aytumuni usalli dañ ciy tegtal la wax ne yonent bi mësee su koo gis muy xutba toog am na nag ci fuqaha yi borom xam-xam yi ñuy wax ne fu am ngànt moom mën na koo def waaye li gën mooy mu wuutal imaam bu demoon ba am ngànt mënta taxaw sañ naa toog xutba waaye li gën mooy mu woo naay ba mu ñëw jiite xutba suuba waaye nag saxoon na al xalifatu Muawiyatu Abi Sufyaan radiyallahu anhu wax nañ ne moo ko njëkk a def daan na xutba di toog xëy na booba ngànt la am kon moo tax ñu wax ne gënut waaye dagan waaye ku amul ngànt moom jaaduwut nga di ko def allahu taala alam. asaabakumullah kii daa wax ne damay laaj lan mooy atteb carte ci lislaam. waaw carte de baat bi tudd maysir fekkee moom la imam Malik daf doon wax ne ñaari xeet la maysiru ximaar
ak maysiru lahu carte gi nga xam ne amul xaalis da nga gañe waaye doo gañe xaalis loolu maysir la atte boppam la yor mooy lu mel ni baloot ak mariage ak damak yooteeg wureeg ñoom seen yooyu noonu nga xam ne nit ki day bëgg gañe naa la nangam te yorul dara jotut dara nga xam ne ngañaayul maanaa la yëg ne yaa man waa ji la waaye amul xaalis bu ci teg loolu dañuy wax ne bu fekkee ne doxut sa digganteeg farata yi jaxasiwul ak lu xaraam subaa bu baril ko dañ koy si su bariwul nag am pola atte po dagan na ci ay xuduud yi ñu xam waaye dëkki ko daganut bu doxee sa digganteeg say farata daganut te yooyu nag gis nañ ne léeg-léeg ñu koy def bu julli jotee ñaar duñ ko tal boo leen rombee di leen nuyu duñ la tala fay doxal la ñuy wax ak defal nangam rek ñuy seetaan sax dañuy mujj bokk ci fii bu dee maysiru ximaar nag mooy bépp jëflante boo xam ne waaye day dugal dara ngir mu gañe mbaa mu perte loolu carte lépp looy dugal dara ngir gañe mbaa nga perte yaxee kullu amaliya al mushariku fiha imma ghanim wa imma gharib loolu mooy maysir xam nga ay mbooloo ku ne joxe dara ñu tegee bant ku bas ci bant génn nga jël lépp kon yow mi joxe li nga joxe da nga bëggoon a gañe lépp benn nga gañe lépp maa nga perte li nga joxe wax loolu carte la ak nu ñu ko mën a tudde nag moo xam loterie la moo xam taabal yu ñuy taxawal di ko rëdd def ci ay numéro di ko rëdd la moo xam ay xob yu ñuy dëpp ko uppër ci la ak lu mën a doon naka noonu dam yaag yii buñ ci dugalee xaalis carte la naka noonu course bu ko ne joxee ku raw jël lépp carte la li doy waar ba doy waar nag ñi ngi carteloo nit ñu bari ci suñ jamono ji te yëguñu di la wax ne la ab émission sàngam boo ci wootee mën ngaa gañe nangam te yow crédit bi ngay wootee xaalis mën ngaa gañe mën ngaa perte woote woo ngir yàlla dangaa wootee ngir gañe soo gañewul perte loolu carte la SMS yi ñu yónneel SMS mën ngaa gañe nangam SMS bi xaalis kon joxe nga xaalis ngir gañe benn nga gañe lu bari mbaa nga ñàkk leen carte la ni ki nga xam ne bu yàggoon na gis ko daan defar jaay ab oto wala nangam ne biyee ñaar fukk la nit ñi dañ koy woyofal ku ne mën na ko jënd loolu fi ne bu oto bi doon jar 3 millions mën na cee am moom 5 millions ndax ku mu romb rek nga joxe ñaar buñ ko téeree ku sa këyit génn nga gañe ko loolu carte la ndax ñaar fukk nga joxe ngir am valeur 3 millions wala nga perte ñaar fukk loolu nag bokkut ak jaaykat boo xam ne daa bëgg njaayam ndox mu daal di wax ne man kat ku jënd ci man am naa neexal bu may joxe waaye dama koy tegoo ay bant ku jënd ñu jox la neexal bu lim ba amee ñu tiré ko fu turam génn nga jëlu kooku xam nga jofewut dara moom dafa ñëw ci bitig jënd soxlaam fay xaalisam dem jariñoo lam jënd kon ñàkkul benn dërëm jaaykat bi moo bëgg ku jënd si ci moom ba tax man ku fi jënd naa la neexal masalan tey kuy doon jaay ceeb daal di wax ne ku jënd ci man day am naa saako ceeb bu may neexale boo xam ne buñ nee ba ca mujj koor ga laa koy joxe léegi nag ku jënd ci man ceeb rek dinaa la jox benn ticket suñ demee ba ci bis booba ticket yooyu la ñuy dugal ci mbuus génne ku saw tur génn yaay jël saako ku dala ko may waaye yow ñàkk ko benn dërëm ndax xaalis bi nga joxe woon ceeb boo jënd la lekk waaye li tudd carte mooy loo xam ne li génn ci yow génnul ngir yàlla te benn nga jotaat lu ko ëpp baa nga ñàkk nuñ ko mën a tuddee nag carte donte daa jëm ci lu nur lu baax it nañ ci bàyyi xel ab julit bu yëngu day yëngu ci lu am njariñ moo tax ab julit lu muy def lu ne war naa xool góor-góor ba mu dëppoo yoon ndax bari na ñoo xam ne dañ koy def ci lu baax ak laaj ay laaj yi diine ak yu mel noonu waaye carte nga ci biir teegul ginnaaw boo wootee bu fekkoon ne day doon yoo xam ne booy woote doo fay dara amut lu muy dem suba mën nañu jàpp ne ab neexal booy joxe la waaye kii woote moom ñàkku ci dara waaye fii ak kii bokk mi ngi joxe dara ngir gañe mbaa mu ñàkk loolu carte la carte boobu na dëgganu bu ko ni defee nu mu ci amee dëgganu maanaam xaalis boo carton ba am ko alal ju xaram sañoo ko lekk
sa njaboot suñu ko nekk loolu ju ma ta bàyyi xelate dañ di am nag yu bari fii am na ci suñu réew mi yoo xam ne dañ ko mel ne dañ ko yoonal sax ay nit di ci dox di ci yëngu waaye dañu xam ne carte muy fas yi daw léeg-léeg bu ab am po amee ñu laaj ne ay xaalis nga xam ne ay ticket yu ñu jaay ngir ne ku ci gañe am nangam yooyu yëpp carte te nag borom bi da ko tere innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu la'allakum tuflihun innamaa yuridu shaytaan an yuqi'a baynakum al adaawata wal bagdaa fil xamri wal maysir wa yasuddakum an dikrillahi wa anis salaa fa hal antum muntahun tere yu bari la dajale foofu yu saxal ne carte dafa xaraam te it day dëngale ay bokk day tax a fàtte yàlla ñaare ñi ci nekk duñ tal yàlla lu baax loo leen di wax duñ ko yëg fekk na ko wuñ ci kon nag nañ ko moytu suñ kem kàttan bu ñu bëggee am ngërëmul yàlla. jërëjëf sëriñ bi mbokk mi nee na day laaj ñu firil ko laaya ji sunu borom di wax ne walladina laa yad'uuna ma'a allahi ilahan axar wala yaqtuluuna an-nafsa allati harrama allahu illa bilhaq wala yaznuun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudaa'af lahu al-'adhabu yawma al-qiyamati wa yaxlud fihi muhana. waaw aaya boobu de dafa dugg ci biir ay aayaat yu sunu borom doon melal jaami yàlla yi ibaadu rahmaani alladina yamshuuna ala al-ardi hawna ca la waxe ba wax ne mooy ñi nga xam ne it duñu jaamu yàlla di ca boole leneen lu dul yàlla laa yad'uuna jooju laa ya'buduun ci tafsir yi borom xoox yu bari maanaam jaamu gi ñuy jaamu yàlla duñ ci bokkaale yàlla dara ndax bokkaale day yàq jëf duñu rey bakkan bi yàlla araamal ku ko rey xanaa ci dëgg mooy ku rey nit ñu war a fayu ku njaalo te sangewu ak ku tubbi génn ci diine ñett ñooñu moom seen deret neen dañu war a rey waaye nag lu dul loolu ku faat bakkan ci dul dëgg toggoo nga bakkaar bu mag a mag ci bakkaar kon julli dëgg mooy koo xam ne day jaamu yàlla te du ko bokkaale waaye du faat bakkan ci dul dëgg waaye it du njaalo borom bi ne ku def loolu dina dajeek asaab am na ñu ne asaab mooy mbugal nakaal bu firi al azab danañ ko fulal mbugal mi yomal xamee te it da cay sax des di ku ñu doya dal ay wéy ne ba mu des ku tuub ba noppi jëf-jëf ju baax ñooña suñu borom nee na da leen di soppil seeni ñaawteef daf ko ay rafetal dañuy wax ne aayat yooyu nag ci al mushrikuuna yi la wàccoon maanaam ndax bi aaya yooyu wàccee li jiitu walladina laa yad'uuna ma'a llaahi ilaahan aaxar wa laa yaqtuluuna nafsa allati harrama llaahu illaa bil haqq ñoom dañ ko daan def bi Yàlla waxee loolu ñu ne ñun ne kon jërul ñu dugg ci diine ji yàqu nañ ba noppi yi wax yëpp def nañ borom bi ne illaa man taaba waaye nag ku tuub te jëf-jëf ju yiw yàlla jéggal ko soppil ko ay ñaawteefam ay rafet-rafet loolu lu dalal xel la ci ndekete bàkkaar mën na rëy waaye su ko nit ki tuubee moo tax Ibnu Abbas moom radiyallahu anhu dafa daan wax ne nit ku rey nit te tey ko sawar la jëm kenn mënu koo jégal bokk na ci ñi gën a dëgër ci lool ndax wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam xaalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'ana foofu la sukkandiku bi ko saxaaba yenn ñi laajee yenn ci borom xam ne ko waaw aaya yii suñu borom wax ci suuratul Furqaan nag mu ne aaya yooyu ci yéefar yi la jëm yéefar bi nga xam ne daane du ma tuub ndax man yii alxuraan wax yëpp def naa ko kon man mënumaa doon ibaadu rahmaan ndax rey naa bakkan njaaloo naa nangam naa ñoom la wax ne ku tuub ci ñoom dugg ci diine yàlla jéggal la te soppi la say ñaawteef ak yu waaye ki dugg ci diine ba noppi moom wëlbati ku defaat lee moom nee na laa tawbata la donte nag jumhuurul ulama dañ ne ki rey nit kenn la ci way bàkkaaru toggoona daal bàkkaar bu mag waaye borom bi noonu na dana jéggale bàkkaar yépp kon bu tuub ga sellee te mu góorgóorlu mënees na ko jéggal rawatee nag bu defee li mu war a def ñu war koo rey reyuñ ko ñu baal ko wala ñu rey ko te mu tuub su boobaa yàlla mën na ko baal ngir maa de
waaye moom Ibnu Abbas moom dafa doon wax ne kooku laa tawbata la. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa dog ci bëccëgu weeru koor te juum. ci mazhabu al imam Malik ku juubu ci bëccëgu Ramadan day wéy di jàpp ba noppi day fay bis ba amul bàkkaar nag ndax teyu ñoom xadis bi wax ne ku juubu yàlla moo ko leel niñ ko dégg ñoom mooy ci koorum naafil la ndax dañuy wax ñoom ne yàlla moo santaane ñu woor weeru koor bi ku am bis nga lekk ca bis booba wóoroo moom te weer wi leen la woor loolu nas Quraan yi ñoom ci lañu sukkandiku boo wax ne ku juubu ci Ramadan bàkkaar la juubu gi teggil waaye du la teggil waruk fay bis da nga fay bis waaye nag da ngay àggale sa koor amoo sañ-sañ ne kon juubu naa rek bis bi yàqu na kon li ci des naa ko lekk boo ko defee da nga fay kafaar waaye ki lekk te dayu ko moom day wéy àggale kooram bu weer wi jeexee mu fay ko bu doon koorug naafila nag bu doon koorug naafila soo juuboo da ngay àggale te doo fay am nga tuyaabay koor bu doon fay koor nag boo juboo da ngay dagg koor gi moom da ngay lekk la des ci bis ba ndax bu du Ramadan amul war ma te fay moo la waroon te yàqul kon lekkal la des ci bis ba su beneen bisee nga fay ak Allahu taala alam. kii day laaj ba tey ne laaya ji la bëgg ñu wax ko lu muy tekki suñu boroom day wax ne in uridu illa al islaaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. loolu dafa mel na ci mbirum yonent yàlla Shuaybu alayhi salaam la jëmoon mi wax naan qaala yaa qawmi araytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasanan ba muy woo ay nitam di nax na wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu tekke in uridu illa lislaaha mastataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. dafa mel ne damaa am dañuy wax yéen sama mbokk yi damaa am bu ma amee lu ma leer ci sama borom mu sant ma woote jaamu yàlla it may ma wërsëg wu lew baaxee ma ko te it man li ma leen di woo doonuma la koo xam ne dama leen di woo ci mbir ba noppi def safaan defar dong laa ci jublu defar seen mbir ak defar leen yéen sama kem kàttan foo mën a yem xam naa ne it ngir ma am ci ndam yàlla rek ma ko mën a may yàlla dong ma mën a taw féexal li ma bëgg ma am ko waaye du sama kàttan du samay pexe moo tax it ci moom dong laa sukkandiku ci moom dong lay dellu loolu yonent yàlla Shuaybu lañu alxaan nettal li ma ko waxoon ay nitam dafa mel ne ñi danañ koy di jëfandikoo nag ci kuy wax ak ñoo xam ne day mel ne yow li ngay wax daal liñ ci jublu ñoom jàpp wuñ ko noonu te la ngi dégg ko wax ba daaneel ne in uridu illa lislaha mastata day mel ne kuy tontu ñi bëgg a wax ne saa yi li muy wax moom xanaa da ci am intérêt wala nanga ma tax mun la déedéet defar dong laa ci jublu bu ci kenn jàpp ne dama ci yéene leneen xasuma kenn ngaññi ma kenn defar dong laa jublu maa ngi sukkandiku ci yàlla it di xam ne it moom dong moom man may tawfeex ma am li ma bëgg jàpp naa ne xëy na jëfandikoo gi ko ñenn ñi di jëfandikoo moom laa jàpp ne moo tax mbokk mi di ko laaj waaye bu dul loolu seex bu mu dugg du lu beru xëy nag lu ñuy faral di jëfandikoo la jublu ci wax la yonent yàlla Shuayb bi waxoon ay nitam ci ne lii mu leen di woo moom lay dund li ma ci yéene sama bopp laa leen ci yéene kon woowu ma leen ci lu leen di lor ñëw ma ngir bëgg leen a jariñu defar dong la ju allahu taala alam. jazakumullahu xayra kii day laaj mu ne njariñul tarbiya mooy lan yan njariñ la tarbiya am. tarbiya de li ko tax a jóg mooy defar nit ba mat lim doon doomu aadama bu juddoo day mel ne waajal nañ ko ngir mel nu ne tarbiya nag moo koy melal na mel bu dee tarbiya salima shamila mu daal di mat kim doon bu dee tarbiya muwajja mën naa daal di doon leneen tarbiya mën naa yóbbu nit ba mu féete kaw malaaka ci mbaax
waaye tarbiya bon it mën naa yóbbu nit ba mu yées saytaane ci ngor kon day mel ne mooy melal nit ni mel kon njariñam mooy defar nit bu dee tarbiya salima na moo tax muy laaj tarbiya bu baax mooy day defar nit ba mu sotti mat lim doon xam li tax yàlla indi ko ci kaw suuf mu mën caa tënku di def ay ndigalam bàyyi ay tere loolu ku ñu tarbiyut ñaare doo ko man tarbiya nag mu dafa yaatu jàngal la nga ci biir leneen lu dul jàngal nga ci biir te jëmmi jàngal nit ab jusu la ci biir tarbiya boo koy tarbiya da nga ko jàngal da nga ko yee da nga ko tàggat ci yu bari tàmmal ko ay yëf kon tarbiya mooy baat bi gën a yaatu kon sëriñ bi defar nit ab yarekat la waaye du rek ab jàngalekat ci biir yar bi nag dafa laaj am njàng ñu di ko ci boole kon mooy lii tax nit mat lim doon daal moo doon tënk daal loolu mooy njariñu tarbiya. kii day laaj nee na sunu borom dafa wax ne rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab mu ne daa bëgg ñu leeral ko laaya ji. waaw xam nga dafa mel ne sunu borom da cee nettali jullit yi nga xam ne raasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi kullu min indi rabbina ñoom ay mutashaabih duñ ci sikk sàkk al muhkam ak mutashaabih lañ yemale lépp lañ gëm saa bu aaya rote ci alxuraan maanaam a leer ñu gëm su maanaam a leerut it ñu xam ne yàlla xam lam ci jubluwaay gëm nañ ne wax yàlla ñoo toog ñooñu nag ñooy wax naan rabbana laa tuzigh qulubana yàlla boo jengal suñuy xol ginnaaw boo nu teg gindee ndax bokk na ci jàngal ab xol yóbbu la ci mutashaabih nga di ca werante ba di ca wax lu waxu loolu xol bu jàng koy def kon yàlla boo jàngal sunu xol ginnaaw boo nu gindee wax na ko yàlla nag nu may yërmande di bàyyi ko fi yow ndax yow rek ay mayekat bi kon ñaan yàlla des ci ak gindi ki tegu ci yoon ba noppi moo koy ñaan xam ne li yàlla wàcc ci alxuraan la ca leer leer na la ca lënt ci yow la waaye bu mu tee nga gëm ko waaye bu ca xuus ndax xuus ci mën naa tax nga jàng ba fas loo wër te fas te loolu alkane xaj na ci mu ci yàlla musal. kii ba tey day laaj bu jëm ci alquran nee na sunu borom day wax ne azzaani laa yankixu illa zaaniyatan aw mushrika wa zaaniyatu laa yankixuha illa zaanin aw mushrik wa xurrima dalika ala almuminin muy laaj ba xam aaya bi lu muy tekki. waaw moom itam boroom xam-xam yi nee ñu laa yankixu jooju day am na ñu koy firee nikaax bi maanaa alwat mu nikaax bu dee ci luxa la cay cosaan mooy alwat bu dee ci sharia nag la cay cosaan mooy al aqd pas-pasu sëy mu ne njaalokat bu góor lu jaxasoo ku dul njaalokat bu jigéen ne moom mbaa boog koo xam ne jàpp ne ne njaalo araam muy mushrik ci boog weddi yàlla mushrik am nañu ko dégg noonu waxit ne njaalokat bu jigéen it kii séq ak moom njaalo mooy góor gu mel ne moom waaye jullit moom du xam ne lii lu bon la ba noppi mu di ko def am na xadis bi wax naan aji njaalo ji du njaalo te fekk mu nekk mu'min aji njaalo ji du njaalo te fekk mu nekk mu'min am nag ñu wax ne denc lay firi ndax am na ci saxaaba yi koo xam ne dafa am jigéen joo xam ne ci Makka la nekkoon doon ku jubadi benn bis waaja soxna sa bëgg séq ak moom waaja lànk dem ci yonent bi di sàkku ndax man na maa takk diw te ñëpp xam ne diw moomu ku jubadi la wax ne ci la ko yonent bi salaam jàngale aaya bi ne ko azzaani laa yankixu illa zaaniya kon boo wax day fekk day mel takk am njaalokat bu góor maanaam am njaalokat bu góor rek mooy takk jigéen joo xam njaalokat la maanaam man nañ cee dégg daal koo xam ne yow xam nga ne kii kuy taxawaalu la nga xam ko ba noppi takk yaa ngi moom a yem wala bokk ku gëmul yàlla gëmul ne jaalo aram mooy mushrik ñaari déggéen yëpp am na ci kon lu mën a xew waaye ñi ngi wax nag loolu ki tuubut maanaam ki mas a jaar ci njaaloo ginnaaw ba mu tuub bu sell kooka waree su ko atteeti la weesu waaye yi ñuy wax mooy ki ci nekk te bàyyiwul nee na moom mi ngi koy def te bàyyiwul nga xam loolu ba noppi yow di mi ko takk yaa ngi moom yéen a yam ba bokk soriwul ay at
waaye xam ne diw njaalokat la te bàyyiwul njaalo nga dem di ko takk loolu dëggan ndax ki def loolu da yuus la yonent bi salaam waxoon ne mooy ñooñu nga xam ne duñ fiir seen biir kër duñ fiir seen njaboot ak loolu wax ne aji njaalo ji du njaalo te fekk mu nekk ku gëm yàlla kon daal ki daan njaalo su tuubee tuub na tuub day far la weesu waaye fii ak tuubut nag ab julit waru ko takk bu dee góor bu dee jigéen wërta seeg góor goo xam ne njaalokot la. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne moom day liggéey te buy liggéey yére yi muy sol léeg-léeg day tilim mën naa am ci ñaq bi wala liggéey ba muy liggéey mooy laaj yére yi tilim nee na timis lay wàcc du am nag waxtu yaatu ngir mën a dindi yére yi mu sol mu ne kon ndax mën naa jullee yére yooyu nga xam ne dafa tilim tam ko doon liggéeyee. waaw xam nga tilim moom sobe la ñuy tere ku ko jullee waale mbubb mën naa tilim ba noppi laab set ak laab ñaari mbir lañuy wuute mbubb dana set te du laab dana tilim ba noppi laab ndax bu dee liggéeykat boo xam ne la muy liggéeyee du sobe yére mën naa taq ba tilim waaye taqut fenn sobe kooku bu jullee noonu julli ga dara sikku ci mat na waaye nag la mu def gënut ndax borom bi dañoo waxoon ne xudu zinatakum inda kulli masjid boo ngeen di julli ji na ngeen taaw li gënoon xëy na loolu mu wax ne fa muy liggéeyee waaye jàpp naa ne bu mënoon a fexe ba sóoraale waxtu timis bi ci wàcc bi dana ci baax bu demee ba des tuuti wala mu yóbbaale ay yére yoo xam ne su dana bàyyi xel ne timis mu ngi waaj jot bu wàccee sol yére yooyu julli timis waaye bu fekkee ngànt am na nag ba mënu koo summi it bu ko julliwaalee julli ga baax na dara sikku ca ndax yére yu tilim bu laabee mën naa julli set gi nag moo gën xëy na nag kooku li ñu ko wax rek mooy na moytu ñëw ci jàkka ji di tilimal tappi yi ndax day lor ñeneen kooku mën na ko moytu ndax bokk na ci xadis yi yoo xam ne yenn xeet yu naqar yi sax yi doo sax daa waxoon ne ku ko xeeñ bul ñëw suñ jàkk ku lekk laaj ak yu demee daf daa wax ne sunu jàkk bu fi dugg kon am na taq-taq yoo xam ne boo ko duggalee jàkka du julli ko dana baax naam waaye da nga yàq ci jàkka ji loo xam ne mënoon naa ñàkk loolu daal lañ koy bàyyiloo xel waaye ñu bàyyi xel ne laab ak set bokkuñ laab mooy laab na ci sobe donte tilim na set nag mooy set na ci tilim mën naa tax sobe mën ngaa am mu tax sobe nga fóot kook saab ba mu set na waaye laab ndox mu mot la xam moo koy def lu ma taa xamee. kii day laaj mu ne koo xam ne ay rab da koo jàpp bam dof wala muy say mu ne ndax kooku mën naa dem ci ab njabarkat ngir mu saafara ko. coow lu bari di am na ci waxi boroom xam-xam yi ci dem ci ab jabarkat ndax xadiis yi jarul tëkkoo yonent ay salaam wax ne ku dem ci jabarkat mu wax la dara nga gëm ko wedde nga la yàlla wàcce woon ci man alxuraan wax ci addu ci teewut am na ñu wax ne ku ñu njabar bu fekkee nag njabar la maanaam njabar lañ ko def mu jéem koo saafara mënu ko faj njabar dong la gis ne mën na koo faj am na ñuy wax ne dagan na mu njabar lu ngir faj li ko dal loolu imaam Ahmad ci yenn riwaayaat bokk na ci ñi ko nangu ak yeneen i boroom xam-xam wax ne maye nañ faj ak njabar bi sixri waaye na fekk mu sës fa nga xam ne daal moom dañ koo njabar te wenn yoon la am ngir faj njabar gi muy yoonu demaat ci njabar yi loolu am na ci boroom xam-xam ñu ko wax donte nag am na ñoo xam ne ñoom nee nañ moom njabar baaxut te du baax moom loolu nag laa xamut ndax ki ay rab jàpp dañ koy dugal ci buntu boobu wala dugg ci loolu lu cinéma leer moom. jërëjëf sëriñ bi kii dee laaj ba tey ci alquran day wax ne laay bi sunu borom wax ne yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin lillah mu ne laay ji lu muy tekki. bis penc lay melal mooy ban bis wa ma adraka ma yawmu diin thumma ma adraka ma yawmu diin bis penc bis bu yàllay fay jar mooy ban bis mooy bis ba nga xamee ne laa tamliku nafsun li nafsin shay'a
bakkan mënalu fa beneen bakkan dara ci lu dul coobare yàlla. wala amru yawma idin lillah, bis boobu mbir yëpp ci loxo yàlla rek la nekk. adduna ji it mbir yëpp ci loxo yàlla nekk, waaye day doxee noo xam ne léegi nga gis koo xam ne day mel ne am na dara, moom na dara, ami sañ-sañ di doxal di lijjanti mbir nga ne ci ay jafe-jafe mën laa toppatoo ba lijjanti la. loolu am na ci àdduna yàlla mayen na ñu may loolu. yowmal xiyaam nag du may kenn dara, moom mooy nekkal boppam di lijjanti boppam. dana am nag ñu muy baaxee daf loolee ñu rab moo ko dimbulee, waaye loolu lépp ci ndigalul yàlla mooy kenn daal mënta jóg def intervention ngir dimbule kenn ci lu dul mu am ci ndigalul yàlla. bis penc mooy bis bi nga xam ne laa tamliku nafsun li nafsin shay'an, bakkan daal foofu mënu fa dara, mënalul boppam dara, mënalul keneen dara, xanaa ndigalul yàlla jox ko ndigal ne ko defal naa ko. mbir yëpp su yowmal qiyaama ci loxo yàlla lay nekk, donte ci adduna ci la nekk, waaye adduna bàyyee na jaam ñi léeg-léeg ay mbir ñu di ko lijjanti. yowmal qiyaama nag du bàyyee kenn dara. wallahu taala alam. jërëjëf sëriñ bi. kii day laaj mu ne ñi ñuy tuddee zawul arham mooy ñan, ak ndax danañu doon bu fekkee ci ngirum imam Malik la wala ngirum al imaamu Shaafi'i. waaw zawul arham de mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ak nit ci wàllu meen, mooy li wolof ñu tudde fii meen. bu dee ci arab nag dana gën a yaatu, ndax nijaay, bokk yaay daal, ak baay yaay, bàjjan, doomi ndey ak i doomam, ñoo ñëpp ci zawul arham lañ bokk. bu dee ci lislaam ñooñu duñ doon, bokku ci ñu war a doon. asaba, zawul asaba ñooy doon, ak nag benn nat ci ñi nga xam ne waroomi cër lañ, waaye zawul arham bokkuñ ci. ñan lañ ci tudd mooy ixwali ak yaay jadda, ñooñu lañ xam yu demee noonu ci zawul arham ñoo xam ne danañuy doon. léegi nag fuqahaawu maliki yu njëkk yi, Malik ñoom ak donga bi mag yi, ñoom dañ ne woon zawul arham waruñoo doon, ndax ndono alxuraan da ko taxdiid tudd ñi doon te tudd leen ci. kon buñ fi nekkut alal ji nañ ko yóbbu baytimaal, waaye wari su ko jox kenn ci ñooñu. Xanaabila yi ak Axnaaf yi ñoom ñoo daan wax ne zawul arham mën nañoo doon, waaye fuqahaa Maalik yu mujj ñu moom ñook Shaafi'i yi yëpp dañoo fekki Xanaabila ak Axnaaf yi. daanaka mën nañoo wax ne léegi ijmaa am na ci ne zawul arham ñoo gën a yey ci donn loo baytimaal, rawatina baytimaal boo xam ne teguwut ci yoon. ñi wax donn loo zawul arham nag ñooy wax radd ba tey, mooy bu nit faatoo te bàyyi ñoo xam ne mënuñoo jeexal alal ji, dañuy radd alal ji, maanaam buñ miraasee ba noppi li des dañ koy delloo waat ci biir miraas bi. ñaari way dañ rek ñoo ci dul bokk, waaye bu loolu amul nag, koo xam ne faatu amul ñuy donn, nga xam ne miraas amut, ñu donn amut ñu ci radd, su boobaa zawul arham la ñuy teg. am na ay mazahib nag ci ni ñu doon, waaye mazahib bi gën a simple mooy bi ñuy tuddee madhabu tanzil, nga xam ne kenn ku ne dañ lay jàppee ki nga toog barab. masal nijaay dañ koy jàppe yaay, jox ko li yaay waroon a am. bàjjan ñu jàppee ko baay bu ndaw, yu demee noonu. kon bu nit faatu woon tey bàyyi ay doomu jigéen kese, waa léegi li ñuy def mooy buñ leen joxee sulusaani, keneen néew fi ku doon, dañuy delloo li ci des dañu koy delloo, ndax ñi wax tawriis zawul arham ñuy wax radd. bu fekkee kuñ ko radd nekk fa lañ koy door a yóbbu ci zawul arham. bu fekkoon nag daa faatu bàyyiwul kenn koy doon, maa boog nit ki góor la, soxna dong la bàyyi, te soxna bokkul ci ahlu radd, kon buñ ko joxee cëram la ci des dañ koy jox zawul arham. loolu moom ittifaax am na ci léegi ci bayna al fuqaha, donte bu njëkk ñoom dañ ne woon zawul arham dañ yóbbu alal ji baytimaal, waaye ñoom dañ koy delloo ci ulul arhami ba'duhum awlaa bi ba'd ji, moo bokk na ci ndër lay li ñi doon loo zawul arham di sukkandiku, te léegi borom xam-xam yi ci àndutoon mujj nañ ci ànd. kon mën nañu jàpp ne zawul arham
mazahib yëpp dañ leen di doon la fi ne waaye ci kaw ginnaaw bu radd jàllee waaye bu radd amee alal ji du agsi ci ñoom boobu nag lay door agsi ci ñoom. jazakallahu xayran kii day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy liggéey ci méccam àtte maanaam nekk ab àttekat wala lu aju ci àtte. loolu ci furudu kifaaya yi la bokk ay jullit métier yi nga xam ne nii mënta ñàkk seen biir xadaa ci la bokk nit ñi dañuy jote di soxla ku leen àtte waaye nag ci lislaam kon ab àttekatub jullit réewum jullit mu ne war na ko am kon du ma wax ne ndax nit sañ na ko jëfandikoo waaye daa war ci ab jullit mu am ci seen biir ay jullit ñu am ñu leen di àtte ci lislaam bu fekkee nag àtte la boo xam ne moom lislaam daa jublu nii mu jublu na leen boobu àtte moom dëgganu di ci àtte it dëgganu ndax yaa ngi xañ seen àq di doxal lu jaadu masalan miraas ni ko lislaam santaane képp kuy àtte te àtte woo ko noonu la ngay àtte baaxul te àtte bu mel noonu dëgganut ndax dangaa fekk li yàlla tëral ne doxale nii nga lànk ko doxal leneen ci bunt bu mel noonu moom nekk àtte du dagan mook avocat ak yëpp ñoo yem àtte yooyu bu fekkee ne dëgg nga fay nekkee te la ngay def lislaam bu ko doon def noonu la koy defee moom suba lu baax la waaye saa ba wàcc yoonu lislaam nag nga xam ne bu lislaam dikkoon moom lii nga def safaan bi lay def suba la nga àtte baaxul kon àttekatub lislaam moom farata la mu am ci biir jullit ñi waaye nag ku àtte te àtte woo ci lislaam sa àtte bu jàng la baaxul jullit yi wërta dund lu mel noonu. kii day laaj nee na da doon julli ba sëlmal bi mu jullee ba noppi nag mu xam ne ndekete dar bi mu doon jullee derub xaj la muy laaj ndax kon julleem dina wér fekk na mu julli ba noppi door a xam loolu. waaw bu dee derub xaj bi xaj daa mer di day sobe la bokk na ci sart yi wéru julli nag tahaaratu al makaan mooy fi nga taxaw di julli nekk fu laab waaye nag maa dhikri wal qudrati fekkee ne man nga ko te fàttewoo ko masalan ki julliwaale sobe ba sëlmal door koo fàttaliku julli ga wér na sopp nañu rek mu baam waaye julli ga baax na comme ni mu waxee nii buñ jàppee ne der bi sobe la te sëlmal na door koo xam julli ga baax bu waxtu ba jeexut sopp nañ baam waaye nag ndax bàyyi xel ne deru xaj mën naa bañ a nekk sobe ab xaj buñ ko rendee der ba nekkatul sobe mooy am na yor mala yoo xam dañu ne sib ku ko lekk sañ nañ koo rendi ngir jubloo laabal deru boo ko rendee moom deru day laab deru mëdd mooy sobe waaye deru luñ rendi lu ñu rendi te lekk ko dagan mbaa ñu sib ko deru day laab suwaa nag deru xaj nekkul sobe kon buñ ko rendiwul nag nga xam daa mëdd moom sobe suwaa nag bu ko jullee te xamoo ko julli bu baax insha allah. kii nee na da doon julli gis ab xele buy raam jëm ci lu ko mën a lor ci sawara wala yu demee noonu mu dagg julli gi ngir mën a xettali xele bi nee na bu ñëwee ndax day jokk rek fa mu yemoon wala day baamuwaat julli gi tàmbaliwaat ko. moom daa dagg julli gi boo ko daggee dagg nga ko bu dëkkee day julliwaat xam nga ñuy wax binaa duñ dagg julli gi fiñ mayee bi dem mooy ku doon bori génn julli gi dem raxasi deret ji te jàpp ne yaa ngi ci julli gi boo raxasee deret ba noppi ñëw àggale sa julli loolu mooy binaa waaye ki dagg julleem door dem moom bu dikkee day tàmbaliwaat loolu mu def nag lu ñu santaane la ñuy wax ne ilimaan wala kudul ilimaan boo doon julli seen ku nara loru war nga koo xeetli doonte da nga yàq sa julli ci wax ak jëf wala jëf masalan tey bu dee koo xam ne boo ko waxee mu dégg la daggal julli gi ne ko yaa ngi def nangam yaa ngi daanu ci pax mi taxawal sa julli yàqu waaye amoo bàkkaar ci yàq gi nga ko yàq ndax yoon moo la ko yàq la bu ko defee nga julliwaat waaye da ngay tàmbaliwaat naka noonu bu séenoon ko ne bu yaram koo xam ne moom boo waxee dul dégg kooku da ngay daw foofu la ñuy wax naan bokk na ci barab yi nga xam ne boo doon ilimaan dañuy bëgg nga wuutal mooy xëccal kenn ci maamoom yi mu ñëw sa place yow nga dagg sa julli dem xeet li ji ko nag boo ko seetaanee ba mu tàbbi ca pax ma yaa ko rey kon ci lislaam ku mën a xettali nit te xettali woo ko bu faatoo yow maanaam bu ñuy laaj ndàmpaay dee yi ñu laaj danañ la ko laaj loolu ci fonk gu lislaam fonk nit ci la bokk yi
ku mën a xettali nit da ko war a xettali waaye romb mu ni muy daanu ci pax nga ne sama yoon nekku ci moom te man koo dimbali bàyyi ko ba mu faatu bu ñuy tegi daan tegloo moo tax dañuy wax sax ne boo gaseen ci mbedd am pax foo xam ne wala su fa gas ku ca daanu yaa ko rey dee yi ñuy laaj ku rey nit yow lañ koy laaj loolu nit ñi war nañ koo xam gaskati foos yi ci mbedd yi war nañ bàyyi xel loolu oto bu ci daanu nit faatu ci yaa war a joxe dee ndax yaa sabablu seenu faatu kon nag ku mën a xettali nit xettali ko koy bu faatoo am nga masuule ci faatoo kon kuy julli bu lu mel noonu amee daggal julli gi dem xettali bakkan ndax xettali bakkan day faat te julliwaat du faat. ahsanallahu ilaykum kii day laaj nee na bor yi nga xam ne léeg-léeg diggante réew yi ñoo koy séq mu ne bor yooyu kan moo koy gàddu ndax président dëkk ba moo koy gàddu wala boog waa réew ba ñoo koy gàddu. xam naa deste na ma leer dëgg-dëgg nu bor yi demee waaye li mu nuru mooy dafa mel ne président xam nga doog nit diw sàngam bu lebee moom la engagé mais président dëkk sàngam nag bu lebee ci tur réew ma la leb ci wàllu diplomatie dañuy wax ne dañuy xàjjale fi ne boo doon bind lettre ne président diw ak nga ne diw président ñaari lettre yi bokkuñ fuñ jëm parce que président pal gi la mën naa bañ a tudd aw tur su boobaa luñ jaarale ci moom doon gi mu doon président moo tax kon ji tur réew mi la te daa mel ne sax loolu la nit ñi doxee ndax ñaare nguur yi buy soppiku relation yi ak bor yi amoon dafiy des moom nga xam ne président bu mën a ñëwit bor yaa ngi fi fekk da nga ko war a fay kon ak président moo ko leb ci tur réew mi kon ku ñëw di président yaa ko wuut ci barab ba waaye yaa wuutuwaale kon bor ya loolu nag bokkut ak nga leb ci sa tur bopp jàpp mu ne njiiti réew yi bu ñuy leb ci seen tur ñoom diw sàngam ñooy leb waaye président fulaan mooy leb kon ci turu réew mi la leb yàlla na yàlla dogal mu leb ko dóolu ci réew mi waaye bu ko lebee lekk ko nag tooñ na aw xeetam waaye réew may fay ndax ci tur réew mi la ko leb yàlla daf ne nañu jub ba bu ñu lebee daf ko ci réew mi nag. kii day laaj nee na ku sangu janaaba ba noppi ndax dana aajiwaat mu jàpp wala ba muy sangu bu yéene woon njàpp mi rek mu baax. jàpp laab gu ndaw la sangu janaaba di laab gu mag day ëmb gu ndaw nit ki bu doon sangu janaaba yéene ca toj mu mag bu noppee set dañoo sopp nag ci biir cangaay li mu jiital raxas cëri njàpp yi bu sangoo ba noppi ci defu fii lu toj jàppaat du ko war ndax toj mu ndaw mi dugg na ci biir toj mu mag bi mu laabee ci toj mu mag rek laabaale na toj mu ndaw kon donte cangaay li amul jàpp waaye raxas na li mu war a raxas lépp ba mu set yóbbaale na toj mu ndaw waaye dañoo sopp nag ci biir cangu nga jiital njàpp cëri njàpp yi dañoo am worma nga jiital leen door àggale sam sangu waaye boo sangoon ba noppi nag laal sa cër boo xam ne day toj njàpp wala nga def luy toj njàpp suba nag cangaay la baax na moom waaye faw nga jàppaat nag door a mën a julli. jërëjëf kii dee laaj mu ne jigéen joo xam ne dafa dog ci bëccëgu weeru koor te tay ko ginnaaw ba nag mu xam ne ndeke ba muy dog fekk na gis na régal moom ba muy dog ndeke booba mi ngi ci régal waaye xamu koon mu dog na te tay ko muy laaj ba xam àtte bi jigéen jooju ci lislaam. bu ko yàlla fayee yéeneem day dana ko bindal bàkkaar mooy dafa amoon yéene yàqu kooram yàlla dogalu ko ndax moom jàppoon na ne mi ngi ci koor kon fas yéene yàqu koor gi ndekete nekkul ci koor kon yàqut koor waaye am na yéene yi daf na yéene yi ku yàqu koor te nag jëf yéene moom lu am solo ci nit la innamal a'maalu binniyat kon mën na jàpp dana am bàkkaaru ku dog koor te tey ko doonte dogul kooram kon ay kafaara yooyu du ca war ndax dogut kooram koor néew foon waaye bàkkaaru bu yàqu koor dana ko am ndax loolu la yéene woon te innamal a'maalu binniyat. jërëjëf sëriñ bi kii dee laaj mu ne ndax sax na ci sunna li ñuy tuddee gàttandu koor ak gunge koor muy woor yi ñuy woor lu jiitu koor gi ak bu koor gi jeexee ñu woor ay fan di ko gunge weer wi. waaw bu dee njëkk woor day sax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
lim daan woor ci Shaaban daawu ko woor ci yeneen weer yi sax na it ne daan na ko woor ba mu jeex mu jokkale ko ak Ramadan soxna Aysa ma sa ko laaj ne ko gis naa li ngay woor ci Shaaban doo ko woor ci yeneen weer yi mu ne waaw weer la woo xam ne mi ngi nekk diggante Ramadan ak Rajab nit ñi dañ ko sàggan kon daan fonkoon na ko ndax nag da ci jublu woon waajale ko Ramadan wala jubluwu ko moom daal nee na weer la woo xam ne ci la ñuy yëkkati jëfi jaam yi di ko yóbbu ci yàlla shahrun turfahu fihi al a'malu ila rabbil alamin wa uhibbu ay yurfaa amali wa ana saa'im kon daan na ko woor ba mu jeex mu jokkale ko Ramadan daan na ko woor ba mu des tuuti mu dog waajal Ramadan moo santaane it ne bu Ramadan jeexee ku ci teg juróom benni fan ginnaaw boo Ramadan nga teg ko ci weeru Shawal am nga yoolub mel na nga ne ku woor at mi kon mel na ne moo santaane daan na woor njëkk Shaaban xemem loo ko nit ñi waaye ci Shawal it daan na santaane ñu woor juróom benni fan kon bu fekkee loolu lañ jublu ci gunge gàttandu loolu sax na bu wér-wér ci sunu kii tamit day laaj mu ne yan mala mooy mala yi nga xam ne dagal nañu lekk aw yàppam ak yi nga xam ne mënisitu lekk aw yàppam ci lislaam waaw boo ko doon tënk de da ngay wax ne juri kër yi moom lekk leen dagan ci sartu ñu rendi leen dañ ko xamee juri kër yi mooy gëléem ak nag ak gàtt mooy xar ak bëy yooyu la ñuy tudd juri kër naka noonu xayawaan yi nekk ci géej lépp lu dund ci biir géej nu mën a mel lekk ko dagan loolu mooy masabu Imaam Maalik naka noonu picc yëpp liy naaw yi naaw yëpp lekk leen dagan ci masabu Maalik moom xadis yi wax ne dañuy araamal kullu zi maxlab ak nangam yooyu moom da ko weddi mu Imaam Maalik wax ne tuyóor yëpp la yëpp dagan rabbi àll yi nga xam ne dañoo dëkk ci àll bi te duñ fàdd duñ lekk yàpp yu ci dul yi ab yax rot ci araamal ko yu dagan lañ lu mel ne kéwél yeeg ñoom seen yu mel noonu ak nag li ñuy tuddee xashaatul ard yi dox ci suuf sax yeeg jiit yeeg gunóor yeeg yooyu yëpp yu dagan lañ ak soccet yi ku ci am aajo bu ñëwatee mën nga ko jariñ yi araam nag mbaam xuux ci jiitu ndax yaxub alxuraan moo ko araamal foofu nag dinaa bàyyiloo xel mbokk yi ne ngara mbaam xuux la xinziir waxshi la tudd wala xinziir barri borom téere tafsir yi sax dañoo saxal ne xinziir bi alxuraan di wax mooy xinziir boobu ne ci àll waaye xinziir yi ne ci kër yi amutoon ci arab yi jamono yi alxuraan di ñëw kon yàpp mbaam xuux yi ñu araamal mooy xinziir boobu léeg-léeg nag njuumte da ci am ñu di ko tudde mbaam àll moom lekk ko dagan waaye ngara du mbaam àll aw rab la woo xam ne am ay rëdd diggante fas ak mbaam lay nekk li xaw a nurul te am ay rëdd yu bari gëw mu ne bari na Sénégal kuy seetaan yenn documentaire yi danga ko ci gis loolu moo tudd mbaam àll moom lekk ko dagan waaye ngaram mbaam xuux ku ko lekk na mbaam xuux bàyyi xel yooyu naka noonu mbaam kër yii dafa xaram ca Xaybar la yonent bi alayhi salaam ne araamal mbaami kër yëpp ak bax la yi am nañu ne fas boole woon na ko ci am nañu ne da ko ci settee moo tax ci mazhab bi wuute da ci am ci fas waaye liñ jàpp fii moom mooy dafa xaram donte am na ci biir ngir mi ñu wax ne fas dagan na moom ndax da ko settee woon ci araamal kon mbaam kër yi dafa xaram mbaam xuux dafa xaram yi ci dëkk ci àll ba ak yi ne ci kër yi naka noonu meddu lépp lu am dara lépp loo xam ne boo ko rendi woon mu naaj su meddee aram comme juri kër yi ñu waxoon léegi buñ ko rendee lay laab waaye bu xasee medd aram bu dee rabi àll yi nga xam ne nag dañoo ne ci àll bi di fàdde moom dañu leen a sib ñoom gayndeek bu keek till ak ñoom seen dañu leen a sib ñoom ku leen lekk loolu mooy li nga xam ne ci tënk téere yi jàngale nañ ko ci rab waaye lu mën a xew ab julit wërta jëfandikoo mbir te gëstu ko ba xam dagan wala daganut aw ñam moo ci yees lekk loo xam ne bu xasee tàbbi mënatut a génn war ngaa gëstu ba mu leer bala moo tàbbi wallahu taala alam jërëjëf kii ne day laaj koo xam ne dafa biddanti fekk waxtu suba wees
mu ne ndax kon mën naa fay ñaar rakka ay fajar balaa muy julli suba wala nu muy def. am na ci fuqaa yu ñu ko wax danañ indi sax ay ahadis yu mel ne day dëgëral lool waaye ci mazhab bi ñoom dañuy wax ne farata boo ko amee doo naafil ginnaaw borom farata la fayal farata ji su waxtu naafil la jotee nga fay ñaar rakkay fajar masalan ku yeewu te sante jant di fenk foofu dañuy tere ku naafila waaye terewuñ foo ku fay farata kon jullil farata bu jant fenkee ba yëkkatiku nga fay ñaar rakkay fajar ndax ñaar rakkay fajar dañuy wax ne moom rek ci naafila yi moom la ñuy fay moom dis na ko fay ba tisbaar jot fii ak tisbaar jotut saa yoo ko fàttali ko mën nga ko fay bu tisbaar xasee jot nag fàtt. jërëjëf kii dee laaj mu ne cen nu muy toll ci lislaam cen gi ñu jox jigéen buñ ko takkee. ci mazhab Imam Malik dañuy wax ne cen bu mu yées rubu dinaar lañuy wax ne bu mu ko yées ab dinaar nag boroom xam-xam yi nee nañu 4,25 grammes la ci or xanaa 9 grammes la ak quart léegi loolu boo ko xaajee 9 xaaj benn xaaj ngay am ak fumun kon benn gramme or ak fumun moo tolloog rubu dinaar day mel ne kon barab bu nekk loolu lañ war a xool lu mu tollool ci xaalis loolu nag boo ko xooloon fii ci Sénégal gën jaa néew dana mat 22,500 francs bu ñu jàppee ne gramme or ci gën a néew 20,000 francs lay jar kon 22,000 francs 22,500 mooy doon aqallu sadaq loolu nag lu mat a bàyyi xel mbokk yi la ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jamono yi muy wax ne cen bu mu weesu téeméer ak juróom fukk mbaa ñaar téeméer booba dafa xayma woon rubon dinaar wala ñett dërëmi góor dañ daan wax mu tolloog lool bu joxe ci ndigal na bu kenn weesu ñaar téeméer ne booba ñetti dërëm la nit ñi doon wax ci téere yi waaye dërëm yi ñu doon wax ak dërëm yi mu doon wax jamono wuute nañ mu xool xiima ja ba def ko téeméer juróom fukk ak ñaar téeméer loolu jamono Cheikh Mamadou Fadel moo ñëw xayma woon ko ne ñetti junni la tolloon ba tax ñu daan joxe ñetti junni sëñ Abdul Ahad boole ñaari lim ñaar téeméer yi sëñ Tuubaa tuddoon ak ñetti junni yi sëñ Fallu muy 16,000 waaye nañu bàyyi xel ne loolu mag ñu defoon jot na ñu defaat ñetti junni ak ñaar téeméer matutu fi mu ne nii rubon dinaar te dañuy wax ci mazhabu Maalik ab sëy waree su ko fas ci lu yees rubon dinaar loolu lu mat bàyyi xel wallahu taala alam. kii day laaj mu ne lan mooy wala ndax dagan na ci jigéen muy jëfandikoo ay doom yuy tax du gis régal ngir mu bañ koo yàqal ci weeru koor bi. bu fekkee ne lor nekku ci dagan na waaye nag gënu bu fekkee ne amul lor loolu médecins yi ñooy xam ba xam jëfandikoo doom yooyu ngir bañ régalam génn lor a ngi ci wala déet bu ci lor nekkee dagan bu ci lor nekkul nag dagan waaye jigéen na xam ne gis baax du gàcca du bàkkaar yàlla ko nattoo jaam bi kon bu bàyyi woon boppam rek ni ko yàlla bindee saa bu gisee baax xam ne ki ko woorloo woon moo ko dogloo bu jàllee mu fay loolu mooy li gën waaye xëy na nag bu tàyyee fay ba tax mu ne naa ànd ak nit ñi woor bu fekkee ne doom yi du ko wàññi dara ci wér-gu-yaramam du yàq dara ci alalam suba nag dara nekk naka noonu ñi nga xam ne bu ñu aji màkk dañ koy jëfandikoo ngir bañ gis régal muy tardel seenu aj loolu la ci fuqahaa wax bu amul gàllankoor ci wér-gu-yaram baa mu yàqal la loo xam ne jëru ko suba baax na waaye nag daf bàyyi woon sa bopp ak yàlla moo gën. laaj bi ñu mujj rek kii day laaj mu ne ndax lan mooy atteb koo xam ne du julli naafila ci koor gi wala sax da koy julli waaye du ko nangoo julli ca mbooloo ma da koy julli moom képp rek. naafila nag li ci gën mooy julli ko yow kenn dañuy wax ne bu fekkee tëjuñ jàkka yi ki am pasteef man alxuraan wala sax am ci lu mu ci man mu naafila ko ci këram moo gën mu defee ko ci jàkk waaye nag bëgguñ ñu tëj jàkka yi kon liñ bëgg wax foofu mooy ñi nga xam ne mënuñoo naafilal seen bopp ñoom ñoo war dem ci jàkka yi ànd ak ilimaan jiite leen ñu naafila waaye ñi mën a naafilal seen bopp nañ dem ci seeni kër naafila loolu mooy li ñu santaane waaye nag ñu bàyyi xel ne naafila gi jotewut ak jaamu koor la naafila geneen jaamu la nit ki boo waree man naam tiyaabay koor yam ci waaye naafila leneen la dañoo sopp lool nag ci biir Ramadan naafila waaye ñu bàyyi xel ne Sëriñ Tuubaa moom radiyallaahu anhu wér de mu jox ay taalibe naafila yooyu ñu def ci koor dañ koo sant nit ki bu wooree bu wóor taalibe Sëriñ Tuubaa bu dëggu di jëfandikoo wér yi guddi gu jot dana naafila fukki rakka ak sawa itam ndax ci charte wér la kon bu Ramadan ak bu Ramadan
dafe ko sa kër moo gën bu fekkee ne am na ñu ne ci jàkka ji bu fekkee ne yow boo demul jàkka ji kenn du dem yow da nga war dem jàkka ji jiite nit ñi ànd ak yow wallahu taala alam